ndax bi nga xamee ne yàlla bind na ruu yi te benn jëmm amagul bi mu leen wooyee ruug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wuyu ruuxu yeneen yonent yi topp ci ruuxu yi saxaaba yi topp ci ruuxu yi wali yi topp ci aqtaab yeeg aarifiin yeeg mujaddid yi ñëw ruuxu yi jullit yi topp ci muy ñu gëm te booba kat du jëmm ndax ay ruuxu rek la yàlla bindoon woo leen ne xanaa ndax du may seen boroom ruuxu yonent bi moo njëkk a wax aakañ booba nag la yonent bi jiitu ba faw rek waaye loolu lépp ci ngëneelal yàlla la alastu bi rabbikum xaaloo balle xanaa du may seen boroom ñu ne ko axakañ waaye ruuxu yonent bi njëkk a wax axakañ moo tax Serigne Touba ne salli wa salliman xala man qad ajaba bi bala yawma alastu awala qabla sawi takallumi kon daal mu ceqiwal njaal da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne bisu laaj ba yàlla doon laaj ruuxu ya moo njëkk a wax ahakay yawma alastu awala qabla sawi takallumi mu mel ni yonent boobu nag lañ cay war a xuus sax du gudd waaye day yoon ci bu ñu tàmbalee ci wax ñu tàmbalee ci moom ndax mboolem nitu yàlla yi bëgg ci yàlla cër te bëgguñee ñàkk cër ba ñoom ñëpp moom lañ doon liggéeyal ngir ngëneel li yàlla def ci moom bu noppi bind ko ne ku ma bindati yow yaa tax ma bind la mu sujjootal yàlla it fukki junne at ak ñaar yoo xam ne yàlla bindul dara moom booba du jëmm ndax nekk genn kenug leer kon kooku dafa mos di jiitu rek ci borom bi tabaraka wa taala moo tax itam ñu di ko jiital ci kàddu yi Sëriñ Tuubaa itam wax ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne ku am soxla ci moom ngay jublu ngir sa soxla faju yàlla moomu masul bind ku mel ni yonent bi te du ko mosati bind ci lu feeñ ak ci lu nëbb ku mel ni yonent bi Sëriñ Tuubaa nee na yàlla mosu koo bind te it dootul bindati ku mel ni moom ci lu feeñ ak ci lu nëbb mu ne lam yabdu mislal Mustafa Muhammadi siran wa jahran fil baraya sabadi lam yabdu masul feeñ te du feeñ mukk mislal Mustafa ku mel ni ku ñu tànn ka Muhammadin Muhammad siran wa jahran ci lu nëbb ak ci lu feeñ fil baraya ci mbindeef yi asamadi yàlla bi nga xam ne mooy kilifa gi lam yabdu mislal Mustafa du mosate feeñal ku mel ni ku ñu tànn kooku maddal lana al islaama wal kufra maha wa bin nasihati li kulli sama nee na maddal lana moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal nañu al islaama islaam wa maha te far na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al kufra ak weddi te mooy ak kéeféer wa samaha tabee na itam bi nasiihati ci laa biiram ga li kulli ñaal ñëpp kon kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maddal lana al islaama wal kufra maha wa bin nasihati li kulli sama yaquudu bi saahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli saman yaquudu dana womat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu képp koo xam ne topp na ko dina la yóbbu ba ci yàlla ci jamono bu mën a doon yaquudu bi saahiri wal baatini man ataahu
lillahi fi kulli zaman képp ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana la def ndikk yóbbu la ba ca yàlla ci jamono bu mën a doon te ku topp yàlla yonent bi nga topp ku topp yonent bi yàlla nga topp kon yàlla su bëgg a wax topp leen ma danaa topp leen yonent bi ndax ku ko topp mën nga topp kon topp yàlla taxul nga topp yonent bi ndeke ndax suñ xoolee ci labbe yi suñ bokki labbe yi ñoom gëm nañu yàlla waaye mu amet gëmuñu ko kon yaquudu bi saahiri wal baatini man ataaxoo lillahi fi kulli zaman Sëriñ Tuubaa nee na xidmatuhu hadil xoyubi ashabat wal istiqamatan wa safwan wa habat nee na xidmatuhu liggéey bi ma koy liggéeyal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ashabat demal na hadil xoyubi walis ayib ci man liggéey bi ma koy liggéeyal demal na mboolem ayib boo xam ne waroon nañ nekk ci man wal istixaamatan wa safwan wali ñaxal na ma itam istixaamatan ak jub wa safwan ak sell wa habat te may na ma lii yëpp liggéey bi ma koy liggéeyal ci laa ko jëlee ci la ma yàlla mayee ak sell ci la ma mayee ak jub ci la dàq itam demal lépp loo xam ne xayib la du ma jege xidmatuhu xanil xoyubi ashabat wal istixaamatan wa safwan wa habat lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man xad fudilu roja lii baana leer na ma man Bamba naññi ne kawnul Mustafa nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raisa jiitu gi mu jiitu di njiit loolu leer na ma nañ ndax moo fi jiitu bi dara ñëwgul li kulli man xad fudilu rosa képp koo xam ne borom ngëneel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa njiit qaddamaahu fawqa kulli raqaba minhu stahara xurru kullu man xaba la Sëriñ Tuubaa wax qaddamaahu ñaari ndëgg yonent bi fawqa kulli raqaba mu ngi ci kaw mbooleem loosi koo mën a wax ci ak baax wala ci muñ wala ci tabe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiim na la ndëggam laag ci sa kaw loosi nee na min hu bokk na ca sax istahaara la habbee alquru sang sa kullu man xabal lépp loo xam ne dañ koy niitoo kon leer gu ñu mën a am ci yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko jëlee ci leer ak yonent bi moo tax mu ne min istahaara xurru kullu man xaba muhammad moomu Sëriñ Tuubaa nee na misaal hoo ku mel ni moom lam yaati du dikk mosul dikk fi ma maddaa ci li paas wa abadan te ba faw laa yaati du ñëw mosta dikk te du ñëw sabata saxal nañ sax ne ana rabbana naka suñu boroom lam yiridi du indi mislan ku mel ni moom fa misloo ku mel ni yonent bi lam yiridi du wadd dootul ñëw de law siyaadatu lahu baraha yawma alastu walada safa moo tax boo demee ci benn téeréb Alaaji Mbàkke nee na Sëriñ Tuubaa nee na dafa am bis muy waxtaan di waxtaan ci mbiram àllaaxira ba mbag ja fa nekkoon xaw a jaaxle lool ba am ak tiit nee na ñu laaj ko mu ne leen mbaa tiitu leen ñu ne ko kañ mu ne leen su boobaa nag bu bis ba melee na mu mel yàlla
dina woo yonent bi mu dem ci moom ngir jëli rëmm ma waaye yonent bi su bàyyi koo ci yàlla sidratul muntaha war a wàcc ci jëli rëmm ma Sëriñ Tuubaa nee na dinaa dajeeg moom fàttalil ko la ma ko waxoon ci mawaayibu kawnu nabil muntaha muhabbadi xayral wara muxtaaru henda samadi nekk gi mu nekk ku ñu solo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkit koo xam ne ku ñu segg la mooy muntaxa dañ koo segg ba noppi tànn ko muy muntaxa di muxtaar te loolu lépp sama borom mu ngi ko defee ci ngëneelam ba noppi defal ko fadlu xusoosiya boobu kon mu mel ni loolu rek lañ bëggoon a barkeloo ci waxtaan wi ci tàmbali bi muy xasida boobu ñuy wax lam yëbb su ko defee ci wàllu dëkkandoo ni ko sëriñ bi doon dundee xam nga dëkkandoo daa am ñett mu ngi ci àqu dëkkandoo wala ñeent boog nit ki nga xam ne yéen a bokk dëkk nga dib jullit mu dib jullit ngeen bokk di ay jullit kooku da nga war a sàmm àq dëkkandoor sa diggante ak moom ki nga xam ne itam da ngeen a bokk ci mbokkam deret ba noppi bokkaat di ab jullit bokkaat benn dëkk da nga war a sàmm àq dëkkandoor sa diggante ak moom ki nga xam ne itam da ngeen a bokk dëkk nga di jullit te du jullit ba tey da nga war a sàmm àq dëkkandoor sa diggante ak moom kon yooyu yëpp ñett a ngi noonu yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am àq te àq yooyu noonu lañ ëppantee doole itam ndax kii da ngeen a bokk deret jullit bokk benn dëkk lenn lu ci nekk nga war a sàmm loola àq jooja war a dox sa diggante yàgg moom ca loola kii bokk leen dara waaye yéen a bokk dëkk bokk diina ji nga war a sàmm àq dëkkandoor ci diina ji ak dëkkandoor gi ngeen dëkk kii bokk leen dara du ab jullit waaye da nga war a sàmm sa àq dëkkandoor sa diggante ak moom su ko defee mu mel ni li ñu ciy jëlee mooy ni ko sëriñ bi doon dundee ci diggante moog nit ñi waaye diggante moog bokk gi waaye diggante moog ay magam ndax moom doone diggante moog ay rakkam mu jàngale ci lu bari ndax li njëkk rek mooy ku ne xam na ne Seydina Aliou Seck ku yàlla joxoon njaboot la te njabootam gi yàlla dimbale na leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yàgg nga fi te gàttu la fan te borom mbooloo nga woon te kenn ku ne xam na ne Serigne Xawsu ci boppam ñoom ñëpp moo di seenu rakk te toog na jataayu Seydina Aliou Seck kon loolu jàngale ne lu bari ci mën a muñam ci ak dalam ci nangoo topp kilifa ci ak baax ci kàddu gu suufe ci xam-xam ndax lii lépp xam-xam moo ko mën a kuwaafe nga dog koo mën a def soo ko bëgg a def te amoo xam-xam ne dana am loo xam ne dana des yàlla muy dogal mu nekk fi ak ay mbagam masul bëgg dara
mosu ñee wax ci dëkk bi dara xaar ko ci wala ñu déglu ko ci ñi féetee mag mu bàyyee leen lépp. loola nag ca la ko yàlla dimbalee mu ñëwaat moom it ba toog fi toogaayu si naa liw xilifaat ñëpp ba lépp luñ war a def ci dëkk bi moom moo koy def. ndax diggante moog Cheikh Mouhamad Lamine ñu bari xam nañu ko, mun nañoo wax ne ñëpp xam nañ ko, même boo ci xamul lu bari it xam nga ci tuuti. man nga wax rek sax ne rakkam la woon joo xam ne dafa sësoon ci moom rakkam la woon joo xam ne sëriñ bi bëggaloon na ko boppam, moom it mu bëggal sëriñ bi boppam. loolu moom loo néew néew xam-xam te dëkk fi xam nga loolu. daan wax ci moom yu yéeme ci kàddug Cheikh Mouhamad Lamine la mag ñi déggee ne sëriñ xawsu mi waliyu la. loola nag lu yàgg la, loo xam ne duut jamono bi mu fi toogalee si naa li Seck la, jamono jamu bàyyi koo ca daara ja ba ñëw la Cheikh Mouhamad Lamine seede loolu ci moom. yàlla dogalit diggante moom Cheikh Abdou Diama soxna moomi mi nga xam ne mooy taawam bu jigéen Serigne Abdou Diama ko tuddee moomi soxna Faatu, waaye soxna moomi mi nga xam ne moo fi nekk tey moom moo ko tuddee moomi. ku ñuy wax Serigne Modou Moustapha doomi maami Seck la woon di doomi Serigne bi, mu nga wàcce liggéey ca perangu Serigne Abdou Diama ba. kon gannaaw bu mu gisatul Cheikh Mouhamad Lamine topp na Cheikh Abdou Diama def ko muy kilifaam di léppam, ba nga xam ne doomam jum amal boppam war koo tudd Cheikh Abdou Diama seet ka ko neex mu tuddee. loolu nag jàngale na lu bari. kenn ku ne war naa xam ne sa mag am na ci yow doole ji toll nii, wala war na ko caa am doole ji toll nii sa jabar bu amee doom mu seet ka ko neex mu tuddee ko. waaye itam taxawaay yi nga xam ne itam moom la mag ji war a taxawit mooy wan la na la yow sama rakk nga, taxawaay bii lay taxaw ci yow, yow it danga ko koo war a nangul. moo tax dëkk bi ca mag ña xew na fi am ay firdu yu fi ñëw, mag ñi am na ci ñoo xam ne fekke nañ ko. fayee ko jot ñu joteeg seen njaati gi, dëkk bi xeex ak ñoom am ñuñ ci gaañ, ñu dem ci yoon. li ñuy wax gouverneur yónnee fi, bi mu yónnee mu jaar ci Cheikh Laaj Yaasin ne ko dañuy dégg ne dëkk bi dafa am jotee suñu kilifa yebal ñu fii ñu ñëw fi. Cheikh Laaj Yaasin na leen ñun de dëkk bi nu mu mën a toll genn kilifa la ñu am, Cheikh Mouhamad Lamine la, te jamono yii dafa fàttu, da ngeen ko muñal mu génn ngeen agsi ci moom wala ngeen dem, amu leen keneen ku ngeen fi mën a waxaat. ñu bàyyi ba mu génn ubbi, Cheikh Laaj Yaasin doog a dem ne ko dafa am ndaw yu fi ñëw yoo xam ne ndaw yi buur lañ, ñu ne dañ leen a yónni ci problème bi fi amoon. booba la sëñ Modou doog a yëg ne kon dëkk bi dëkk amoon na jafe-jafe. ñu ne ko gouverneur dafa wax ne nga wuyu ko, mu ne leen man, ñu ne ko waaw, mu ne kon bismillah. yàlla dimbale ko ba mu duggee ci oto ba ñu demee ba jub kër ku de suñ diggante kër ku ne am na benn alom gu fa nekk, foofa la oto ba taxaw bañ na du dem. li may wax am na mag yu fi nekk fekkee nañ loolu. dañoo mujj ñaan ko ne ko ñun de ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo yónni te mënuñoo ñàkkaa def li ñuy yónni, kon nga jéggal ñu yóbbu la. ñu taal oto mu tàkk, ñu àgg mbir kilaan. ku mu wax ne yaa maay woo ci kilifa ya, mu ne ko déedéet, bu leen kon naa delluwaat boog. loola moo doon dox ci dëkk bi nga xam ne kilifa gi ci boppam
lépp lu mën a ñëw rek moom moo koy responsabilité la moom ñëpp mu nas leen ci benn buum loola it moo dellu si waatoon ci Serigne Xawsu jataayam mboolem njaboot ak sinaal yu gépp nas la leen ci genn buum ndax moom moo doon bàyyi ñëpp kuy dem danga ko tàggu te ku ñëw danga ko noy ji loolu mboolem ni njaboot ak sinaal yu gi toll moom dong moo ci amoon loolu Daaru Salaam Ganaar gii nga ne fi ak sëriñ bi bokk ci kër Seydina Aliyu sooy dem danga ko tàggu boo ñëwee danga ko nuyu wala sooy dem tàgguwula ko it boo ñëwee danga ko nuyu ndax yaatalal na la boppam may la ci boppam loo xam ne xam nga ne kii lépp loo xam ne bu sa bàyyi doon dundu loolu la lay wan sëriñ bi wan na la loolu ñi nga xam ne ay taalibe la ñu itam te doonoon ay taalibe magam xàmmewut ci kii mooy taalibe diw sàngam kii mooy sama taalibe loolu moo doon dundam li may wax it ñu bari xam nañu taalibeem dina ñëw wax ko soxla mu tànk xam lu ko taalibe magam ñëw wax ko soxla ci biir jataay bi mu defal ko ca loo xam ne kële day jommi ci lii kon moom li mu doon def lu ne dafa am fu koy teg jataayu Seydina Aliou daal la toogoon xuufu njabootu Seydina Aliou gépp nag ci góor ak jigéen taalibe yi ndaw ak mag ku am ak ku ñàkk sëriñ bi du tëjul kenn guddeewu ko lëndëmeewu ko naweteewu ko waxtu woo ko bëgg a gis te yitte ja toll ko soo ko bëgg a gis da nga ko gis daraan xëy bu xëyee nooféer mu ubbi bu tëjuwaatee daanaka mbiri wi ci guddi la bi mu demee ba nga xam ne mag gi dugg si na la am ñu ko ne ah sëriñ bi nag dafa am loo xam ne léegi mën a toog xëy di toog ba jant soog nga continuer ba minuit dañoo bëggoon waxtu woo julee ti tisbaar nga dugg sa néeg bi fatu noppal sa jëmm ba tàkkusaan loola luñ ko ñaan la mu nangul leen ko waaye du wut loo xam ne moom moo mujjoon di ko def keroog bi ñuy def kafe yaasin booy gi muy taw bu métti ba mu bàyyi ko ci néegam di ñëw ña ko daroon di ko téye ngir taw bi ak rattaxaay bi ca laa bokk mu ne nit ñi ne ci biti may di tawte man ma ne ci biir duma ko def di ndax ñiy tawte dañuy tawte ngir man kon may damay génn fekk leen ci biir taw bi noonu la ko yàlla bindee woon mu doonoon nit koo xam ne docteur la ci saayir docteur la ci baatin di gindi nit ñi ci saayir ak ci baatin dëkk bi lépp luñ fi mos a tere kilifa ga day taxaw wax ne bëggatuma nangam dégg naa nangam dana fi am waaye bëggatuma ko bu fi amati dajale mbooloo wax am na fi mosul wax kenn de ko wool ma mbooloo mi na leen buñ defati nangam ci dëkk bi waaye ci ak ayam ci la nit ñi yëpp nooyee gune goo fi gis mu téye xasida ak kurus ci ayam ci la dëkk bi bàyyee baal ak misik te mosul tere ne bu leen misik loolu la yàlla dogal ci moom te kilifa yu ko fi jiitu aaye nañ guddi aaye nañ bëccëg am na fi benn bis ndeysaan am ay tabala yu fi ñëw gars yi di tëgg rek tëgg mi xumbu sëriñ ñu sa mu ne bu ñuy tëgg jinne yi dañuy fecc ci koom bi tëgg bi xumbee mu dal di jógee néegam ñëw bi mu agsee ñépp dal di daw ne sëñ bi la am na ku sëggoon xam naa turam mu ñëw ne da koy noyu si bi ko sëñ bi mbéjee bi mu xalangoo daal doo xame bopp bi ak tànk yi te xam naa kan la te ci dëkk bii la kon xeetu ayin wu nekk am na fi aaye nañ fii ci dëkk bi fubal ba dajale waa dëkk bi yépp na leen sëriñ bi nee na ku futbalati ñu jël la miir bi sul la ci biir bàmmeel yi wala ñu yët la yóbbu la mbir kilaan loolu am na fi
mu metti lool waaye ak muñam ak dalam ak nangu kilifte yaag gi mu nangu woon magam yi yilif ko tax na bi aaya gi ñëwee ba ci moom mosul wax bàyyi leen tëgg mosul leen wax bàyyi leen fubal te bàyyi nañ fi fubal bàyyi nañ misik jàng xasida kenn déggatu fi baal loolu la yàlla dogal ci moom ba ñu mujj mu am bis bu mel nii nag ñu ne ko ci sant ak yeneen i bis yu mel nii kon kooku sant ko war na tey nag tabarakallaahu dañ doon waxtaan wi du gudd sëriñ bi ku mën a jàngale la boo ñëwee ne ko am na benn waay mu ñëw ne ko waa sëñ bi xanaa rajo bi de buñ ko takkee ci jàkka ja muy wax allahu akbar feeg yaa ngi koy dégg de xanaa fu la neex nga taxaw julli ànd ak ñoom sëñ bi ne ko hay bu rajo bi coupé nag xam nga xam-xam bi dafa bëri ba du bëgg sax ku ko laaj loo ko laaj rek dafay jàpp ne yow yaa ko tey waaye loolu loo war a xam la mu ne ko waaw bu rajo bi coupé nag waaw njàng mu simple du la nekk fee sax naan la jàkka de may nañ la nga soree ko juróom-ñaar fukki xasab mu nekk fanweeri mètre ak juróom foofi toll war nga mën a ànd ak jàkka jaak nangam ak imaamu Malik lii la wax ak xan balak nangam déedéet xanaa boo déggee rajo bi de war nga mën a wax allahu akbar sami allahu feeg yaa ngi koy dégg di ànd ak ñoom mu ne la xay bu rajo bi coupé léegi bu rajo bi coupé nooy def da ngay xamati fu gaa yi toll gaa yi di julli yow nga def na da ngay seet moomu njàngam olof nga ñëw ne ah sëñ bi diw de mu ne naat baaxut ci kër mu ne ah kër goo naat baaxut simple lool nga ne xay kon kay ndeke naat baax na maanaam ni mu lay jàngalee olof nga ne boot càkkaar mu ne la xay boot càkkaar nu ko nit da bootee xam nga càkkaar moom yaakaar naa boo ko bëgg a boot dafay kërëf ci sa kaw dootu la génnati mu ne ko xot du jotul du boot càkkaar mu ne la xay càkkaar nuñ koy bootee su ko defee nga doog a xalaataat ne yow nag wax nga wolof waaye ndeke li nga wax du wolof njàngale mu simple su ko defee ci noonu rek la yaree nag mboolem taalibe yi waxtaan ci sinaaliyu waxtaan ci yonent bi waxtaan ci ñu baax ñi waxtaan ci xasida yi ba nampal ci gune yi ba ñoom ñépp seen xol yi bëgg sinaaliyu bëgg njabootam ngi bëgg xasida yi talatuñ leneen xol moom am na loo xam ne bu ci xasee dugg loola rek lay gëm loola lay bëgg waaye su bàyyi woon gune yi ca noona itam waaye fi ne même bu fekkewu la sëriñ bi di wax sax da nga toog ci place am ku ñëw ne sëñ bi dee nee na nangam loola da lay marqué waat kële ba tax gune yëpp tegee ci yoon loolu la yàlla dogal ci moom mu doonoon nit koo xam ne dañuy wax ne Cheikh Mohamad Lamine yàlla joxoon na ko gis-gisu ñeent fukki at ci kanam luy xew xam na ko waaye dama ne doomi Seydina Aliyu ku ci amul gis-gis bu sori amul sëriñ bi bay saako jag mii ci jaaw ànd na ak mbokkam moomu sant Mbuub ñu bàyyi ko fële ca boori kër sëñ Abdou Jama di dox ñëw ba tolloo këram kooku ne ko nañ jàdd ci sëñ bi mu ne ko man de sëñ bi moom daanaka man sëñ bi moom du sama waaye man du ma da may mu ne ko waaye nañ dem rek man de dana ma da may su ma mayee ñu séddoo mu ne ko kon nañ dem ñu ak ci sëñ bi mu nuyoo sëñ bi ne ko saako danaa da mayee di yàlla moo ci defagu doon sa chance rek am dal di génn ci poos bi jox ko ñaari junne mu jàpp gémmiñ gi ne kii de ndeke li may wax dégg na ko kii de man su ma demee njaaw sax du ma wax lu jëm ci moom kon
nit la woon koo xam ne ku ne xam na ne nim daan jëfee nii ci saahiram noonu lay jëfee ci baatinam. ku nekk Amérique nga yónnee ko téere mu takku ko fan la téere bi jaar loolu am na fi Daaru Wanaar gi laame te lenn lu ci nekk day am seede ci sëriñ xawsu ci lañ jàngee ne ndeke baatin dëgg am na doonul lu ñuy wax lu ñuy jëf la nit gis ko ak bët. ndax ka ne Amérique woo ko wax ko soxla ñu xam tur wa xam dëkk ba mu dëkk ak soxla ba mu wax sëriñ bi ak lépp ak ba mu toogaatee ba suba mu ne ko damaa ñëw sama ron géeg naay fekk fi téere sëñ bi ne ko ndax gis nga téere bi mu ne ko waaw takku ko su fekkee mënoo koo takk nga seet noo ko def ndax yéen de seen dëkk bi dañu wax ne ku fi yónnee saafara boo ko tegee ci avion yi duñ nangu bu ñëw waaye gannaaw gis nga ko jël ko nga jëfandikoo ko. loolu ku ko mos a dégg moo tax nekk na fi ba bàyyi ko fi kenn xamu ko am na nag luñ xam ci moom nii waaye suñ fàttalee nit ñi yëpp dañ leen di fàttalil waaye kenn ku ne suñ la waxee ci sëñ bi rek da nga xam ne loolu de moom dëgg la boobu. te am na ci ñoo xam ne mënuñee gëm lu dul seen sëriñ rek lañ gëm waaye nag kii moom fa nekk ak ñun di def di wax ñuy gis doo ko mën a weddi soo fekkee wut it am ku fekkee ñëw de la man maa fekkee doo mën a weddi te ka lay wax man maa fekkee sax mun naa am yow yaa moom yéen a bokk sëriñ te sëñ bi du sëriñam. li tax may wax loolu ku mel ni bàcci faana mii xam nga bu ma ko tuddee ngeen xam ko sëñ bi mooy sëriñam waaye du sëriñam sukkut jébbalu ci moom de ba mu nekkee ci commerçant man Ndakaaru xam nga sama waay la ba yëfi neex mu ne léegi day jàll bitim réew dugg ci ay këyiti laxase dem Algérie gars yi jàpp ko fa mu woo sëñ bi ne ko boo yéexee duna tukki maa ngi fii ñu ngi ma téye bàcc mu ne ab diir bu gàtt mu ne gam mel ni kuy nelaw sëñ bi ñëw ne ko bàcc looy def fii jógal dem mu ne bëreet jog yow gars yi ne ko acca kaay dugg ci avion bi te dem te booba suñ ko jàppoon dootuñ gisati koy bàcc faada loolu am na fii la xewe soxna Bore Touré mii bu ñu ko tuddee ñëpp xam ko ba mu feebaree ba feebar bi métti mu ñëw ci sëñ bi di ko wax lim gént ak lim gis ba jàpp ne fana bi jeex na sëñ bi ne ko yow deeagu la di yow àllarba nga fiy jógee te yow man maag yow sax duñ sori da ngay seet lii rek sëñ bi te sébét lay doon itam da ngay seet loolu mu nga ba Yusufa Njaay mii nii ba mu nee Ndakaaru feebar fa foog ne dana dee sëñ bi ne ko yow doo dee xàll di sa néeg ngaay dee te xàllar ba laay dox da ngay seet loolu rek maanaam si naa li ci boppam daf doon jàngale boppam ci sëriñ xawsu jàngale boppam am na koo xam ne xam naa ko xam tur wi Kaolack gi la nekk waaye si suñ dëkk yi la dëkk xam nga lu mu defam lu rëy otoom daal la yore rek ndeke fàdd na fa am nit mu dee gaa yi dem lijjanti yëf yi mu sedd lool jàppuñ ko tàmbali koy téye dal di ko bàyyi mu toog ba jàpp ne yëf yi jeex na tag gaa yi jékki-jékki rek jëlee kayit yi ca kaw ca Ndakaaru ñëw tegal ko nga xam ne ci tribunal bu mag ba lañ ko woo àgg rek ñu jàpp tëj loolu la te ku ne xam na ne ku rey nit moom buñ la tëjee moom say bokk dañ la fàtte loolu kooku aji jékkil mi moom danaa ko mën a tudd kooku ne ko waaw léegi aji yow loo xam nu may def mu ne ko li ma gis nii sëriñ xawsu képp la ci mën a génne
mu ne ko li ma la wax dara du ko dindi. mu ne ko nu may def mu ne ko dañ fa dem. mu ne ko walla man du jar may dem yow man ngay dem ndax xam nga sëñ bi. mu waaxul boppam ñëw wax sëñ bi li xew ne ko nag fi ne yow rek laa ci yaakaar. sëñ bi ne ko tey la lan mu ne ko bis sàngam la. mu ne ko bu bis bi delsee dinaa fa ñëw fekk weer wi taxaw. mu ne ko balaa booba sëñ bi dañ maa jàpp di mu ne ko déedéet dinaa fa ñëw. sëñ bi bàyyi bis bi delsi mu dem Kaolack. boobu nag moom dugg na xaluwa ñetti fan génn ne ko génneel naat wax ja jeex na foofa la yem. kenn waxaatu ko. waaye loolu ñaata nit ñoo xam ne sëriñ bi xettali na leen ci xettalin yu mel noonu. waxuma ay feebar ak ay dof ak saddum jinneeg nit koo xam ne dafa xëy amul dépasse ak nit koo xam ne ngoroom da koo jaaxal ak nit koo xam ne dafa bëgg a tukki mënatu la dem ñu lekk xaalisam nangam ñaata. fa tabarakallahu loolu la yàlla dogal ci moom te du bàkku mukk du kañu. sëriñ bi pour nga toog ak moom sax dégg mu ne alquran nee na nangam ak nangam bariwul lu muy am xanaa nga laaj ko te xam-xam bi bari lool ba foo ko natt romb na ko. am na benn bis benn waay xam naa mun naa mu may dégg mu waaxu ñëw yëkkati benn këyit daal di ma jox ma téye ko nii ci kanam sëñ bi mu ngi ci bind benn ay alquran. sëriñ bi ne ma xool xam nga moom buy gis këyit rek guñ bind yàkkamti na ko mu agsi ci moom. mu ne ma xool ma daal di ko jox. sëriñ bi xool këyit bi xool ba mu yàgg mu ne ma ne ko waaw moom de day laaj mu ne lu muy firi. man tontu ma de bi ma ko joxee ma joxaat waa ji na teg ba mu yàgg sëñ mu ne ko ma xool mu jox ko sëñ mu ne lii yonent bi la ko yàlla da wax. te booba waa ji dafa am xam naa lu mu jubloo xam nga dafa am wax yoo xam ne ci alxuraan soo ko bëgg a séddale ñëpp na ñoom la alxuraan di wax fekk déedéet loola li ci yàlla jublu yonent bi képp la concerné. su ko defee sëriñ Seck waxtaan wi moom tey dama jàppoon ne sax li ma ci wax ak bon nii du ma ko man ndax yitte jamono ji ak soj mu métti mi waaye bis bi def di suñ bis ca bu yàggoon ba léegi ñu jël itam waxtaan wi ci mu guddi lool loola moo tax lu baree bari lu ñu bëggoon a wax du ñu ko mën a wax waaye kon ñu tënk foofu siyaare ñëpp tey ndokkeel ñëpp di baloo ak ñëpp tey mastawu coono ñëpp. maire ñu ngi lay nuyu di la siyaare yow nag suñu xarit nga mënu ñee wax ci yow lu bari waaye ku ne xam na ne ñun ku bëgg si naa lu Seck ku ne ñu bëgg la wax dëgg donte dag ñuy nax sax ñun d'accord nañ ñun loolu la ñuy dund boo ñuy nax daal nax ñi ci luñ gëm ak luñ bëgg gannaaw nag buñ ne si naa liw nga ñëw nga am julleekaay doo fa jullee di jullee ci ñun ah duguñ sa sëriñ itam ndax ci tariqa tijaan nga bokk sa dëkk nekk nii doo fa jullee am julleekaay am imam bàyyi ko fa ñëw ci ñun ñu ne lan nga ne si naa liw ci lay barkelu buñ ne nañ liggéeyal si naa liw boo ko yëg def ca loo xam ne man mii mënuma ko keneen mënu ko lu fukk war a def nga def ko yow kenn te ne si naa liw laay liggéeyal te loola ba nga koy tàmbali booba xamaguñu woon ne da nga bëgg ndombal tànk ñuy dem ba nga bëgg ko ba yàlla dogal lii ci yow ah ñun boo ñun bu fekkee ne da ngay naxee itam ñun bëgg nañ la ngir si naa liw wax dëgg yàlla parce que nit ki lim gëm ak lim bëgg loola ca lañ koy nax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.